ci ngeen bokk dikkati na de. ndax Oustaz Alioune Sall ci émission bi la bokk. waaw ci laa bokk incha allah maa ngi bokk ci émission ci ngeen bokk màggaa yi bokk di déglu ak sunu mbokk Iran Ndaw. émission bi mu ngi tudd ci ngeen bokk kan ci nga bokk Abdou Ndiaye. man ci laa bokk sax ndax dañ na cee bokkaale. man la Alpha Camara rajo Dunia RTV ànd ak yéen ci seen émission bi di ci ngeen bokk nuy woo suñuy bokk ak seeni bokk nun ñëpp nu ànd te ñoo bokk. man la Mamadou Lamine Bara Diène bu Walfadjri maa ngi déglu émission ci ngeen bokk ci laa bokk. man Babacar Sylla borom Islam wal Haya maa ngi déglu ci ngeen bokk ànd ak Chouaïbou Diop. man Boubacar Diallo soppay sëñ Chouaïbou Diop sëñ Chouaïbou sopp naa la lool naw naa sa dal ak sa tey ak sa liggéey DJ Boubs ci laa bokk. mbokk yi émission ci ngeen bokk man Fallou Cissé ci laa bokk ndeke yoo comme neex nga bokk. maa ngi déglu émission ci ngeen bokk. asalaamaaleykum wa rahmatullah man la soxna Zeynab Fall maa ngi déglu émission ci ngeen bokk di wax nag na ko ñëpp déglu surtout képp ku ma sopp rek del déglu émission bi maa ngi koy lancé sama ay soppe yëpp. asalaamaaleykum mbokk yi man Adja Gagne Siri maa ngi déglu seen émission ci ngeen bokk di nga ci yaru di nga ci fo di nga ci ree di nga ci jariñu di nga ci jariñee yaa ngeen jëf. ci ngeen bokk dikkati na de. ndax Oustaz Alioune Sall ci émission bi la bokk. waaw ci laa bokk. jërë ngeen jëf mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ginnaaw bi ñu leen sante nuyu leen gërëm leen am mbégte janoowaat ak yéen file ci kër gu mag gi di studio Solution TV wala sax studio Alaaji Sidy Lamine Niass kër gi nga xam ni studio bii moom lañ ko duppee mu nekkoon borom xam-xam boo xam ne ci côté diine ak sax ci yeneen côté yi nga xam ni sénégalais dañ koy soxla moom nag la ñu duppee kër gi lee nga xam ni moom mooy Solution TV ci studio bile. tey nag mbokk yi ñu fas yéene waxtaane point yoo xam ni dafay soxal sénégalais bi toog di xaar ndax nag bu leen fàtte ni waxkat yi dafa bari ci réew mi man ak ñu mel ni man ñu bari rek dañoo am sens nekk ci média yi di wax waaye dafa am ñu gën a séenoo ñuy wax te ñu war leen a may nopp ñoo xam ni dañu jàng droit xam droit te ñu toll ci jamono yi gëstu lan mooy droit et puis bu ngeen xoolee dossiers yi ëpp doole ci àdduna bi tey wala ci Sénégal wàllum droit la te ci la ñu jëm loolu yi dina bokk ci li ñu gën a waxtaanee tey dinañ ko gën a privilégié ci li nga xam ne dafa ne ci penc mi des fois ñu ci werante mu nekk waxtaanu mbedd te xamuñu ci lu bari dinañ ci waxtaan ak tey maître Doudou Sow greffier tribunal bu Dakar dinañ ci ñëw incha allahu rabbi daañu waxtaanee itamit lu jëm ci wàllum dossier Adji Sarr dossier bokk Aziz Dabala lu soxal sénégalais te ne ci penc mi parce que xëy ñu ni am na ku ñu libéré li nga xam ne moom mooy dossier yi taxaw di xaar ci côté ay candidats yu fi nekkoon te mënuñu leen àtte fii ak assemblée nationale nekkul ci loxo pouvoir bi ñoom ñu taxawal seen i bànqaas yi bopp pour mën leen a àtte loolu yi dinañ ci ñëw ndax suñu xësee taxawal loolu yi mën nañ dem ba àtte ci sax Macky Sall mi kan nekkoon président de la République wala ndax Macky Sall dafa am beneen tribunal bu ñu ko war a àtte wala tribunal bu ñu ko war a àtte loolu itamit ay laaj la yoo xam ne dina nekk suñu diggante ak moom nan la gisee géew politique bi ak pëccëxoo géeg li fi nekk yàggut 7 mois ay attaque jóg fu nekk may ñu leen état de grâce ndax lii soufflé ci Afrique ndax moo soufflé ci Sénégal muy développement bu war a dem ndax ñi fi nekkoon diiru 40 ans bu la neexee nga waxee ko noonu est-ce que jaatuwaat na Sénégalais joxaat leen réew mi yooyu yëpp ay point la yoo xam ni daañu ko waxtaan ak suñu invité bu ngeen gisee ma teel leen a présenté point yi nag dama xam waxtaan wi am njëriñ gu ma fas yéene am njëriñ tax ma jox leen point yi li ñu bëgg a waxtaanee maître Pape Doudou Sow greffier tribunal bu Dakar jaaroon ko ci tàkku sow sénégalais ni doyaluñu tax nañu indiwaat la pour ñu am temps bu gën a yaatu ñu waxtaane ko ñu bàyyi leen nga nuyoo ak internaute ci biir ak biti réew. jërëjëf Serigne Chouaïbou maa ngi lay nuyu di la gërëm ci invitation bi di jaar ci yow di nuyu sénégalais yu ni seetaan yëpp bàyyi xel lool seen télé bii di Solution TV ak émission yu am solo yi ngeen di def te thème yi nga soulever léegi rek wane na solos waxtaan bi. alhamdulilah jërëjëf. bu njëkk bu ñu mësaan wax avocat bu ñu nee maître bu ñu nee juge bu ñu nee magistrat sénégalais yi dafa am bët bu ñu doon ko xoolee ku ñàng ku garaaw mais par rapport ak li ñu gis ci année yi dafa mel ni da ngeen a wàcc yi fii ba sénégalais yi ñemee xam li xew amuñu problème boobu lan moo lu di limite bi bu njëkk nag boo déggee greffier nanga dañu foogoo nit ku garaaw la mais dafa mel ni ay nit yu simple ngeen comme sénégalais yëpp. jërëjëf sëñ Chouaïbou li nga wax noonu effectivement noonu la daan demee mais li Sénégalais yi war a xam rek mooy muy magistrat bi muy greffier bi muy avocat bi ku mu mënti doon Sénégalais la buy liggéey te ki muy liggéeyal mooy askan bi du ñëwee nag yem tënk ko dëgg-dëgg ci ñi nga xamante ni ñooy les fonctionnaires de la justice ñin ci gën a ràññee mooy greffier ak magistrat juge procureur ñooñu ay fonctionnaire lan
comme jàngalekat bi comme médecin bi nekk hôpital nekk ay liggéeykat comme journaliste bi comme animateur bi ñoom sénégalais li ñuy liggéeyal te dafa am baat bu ñuy wax bu am solo mooy la justice est rendue au nom du peuple maanaam yoon ak àtte dañ koy def ci turu askan bi kon jaadu na askan bi ñeme ñooñu xam leen jege leen waaye bañ leen a yàpp ak ñàkkal fayda waaw donc vraiment ñu teg leen seen place ñu teg leen seen place waaye teg place bi mooy joxeb cër ak wekk leen waaye teewul ay nit képp lan di ñibbi ci kër yi am rakk ki mag comme yeneen fonctionnaires yi dëgg la am na solo jërëjëf Pape Doudou Sow greffier tribunal bu Dakar mu nekk nit koo xam ne itamit ku ràññeeku la ci xam-xam bi ci liñ koy doyee ndax keroog bi nga ñëkkee wax sénégalais xam nañu te yëg nañu itamit ni borom xam-xam a doon wax loolu tax na ku mel ni man su ma gisee borom xam-xam du ma nangu bàyyi xam-xamam di nelaw damay gis ne am na loo war a mën a jëriñ Sénégal ñu indi la ci pénc mi ñu waxtaane ko mais balaa loolu dama bëggoon rek su fekkee am na bilan boo ma mën a defal ci campagne bi yow ban bilan nga ci tiré ci 21 jours yi nga xam ne candidats yi def nañ ko bala ñoo xuus dëgg-dëgg ci waxtaan wi. waaw campagne bi ñi ngi sant yàlla déjà biñ ko fas yéenee jeexal ndax loo tàmbali dam bay jeexal war naa jar naa sant yàlla bilan bi nag mooy c'est positif ndax nit ñi am nañ possibilité génn am nañ possibilité saafonte ak askan bi am nañu possibilité wax seen xalaat même si du ñuy noter dinañ ci noter quelques violences ak wax yoo xamante ni xëy na Sénégalais yi rafetluwoon ko mu nekk cat ci campagne bi ñuy ñaan yàlla bu bañ fi amati ndax loolu amalul njëriñ askan bi leen liñ ci noter mooy bilan bi duñ koy def dafa am ñoo xamante ni xëy na ñooy gën a ëppale point positif que ñi ci des ndax ñoom dañ doon proposer Sénégalais yi di wax fi ñu bëgg a dem ak liñ bëgg a yóbbu assemblée nationale à côté aussi day gis ñoo xamante ni daanaka soit amuñu programme wala fàtte nañ seen programme dañ doon wax rek ci ay nit ak yoo xamante ni loolu du assemblée nationale ndax boroom xam-xam yi dañ ne élection bu ne ak li ngay wax askan bi élection député dafa am lu ko tax a jóg mooy nan la ñuy yore du ñu joxee majorité moom la ñuy wax gouvernance maanaam ni ngay yore te dégg nañ ñoo xamante ni ba nii campagne baa ngi tëj waxuñu lu leer ci ni ñuy war a yore ak yan projet de loi lañ yor yan proposition de loi ak yan yoon yooyu nag manqué woon na fi par contre am na ñu nekk à côté ñoo xam ne wax nañ ko leer na ni fii lañ bëgg a jëm damay bañ ñu ne damaa jeng mais lu nu gis la voilà lu nu mën a teg bët la daal lu mën a teg bët la maanaam su ma la déggee côté pouvoir Ousmane Sonko mi nekk tête de liste Pastef coalition Pastef bi moom joxe na programme mais ci beneen côté bi maa ngi koy wax Sandiou ci suba boo seetloo xasante ak yooyu lañ fay gis moo tax d'ailleurs population bi gën a adhéré ndax doo dégloo Ousmane Sonko fi mu jaar yëpp da ngay gis ni 99% ci ay kàddoom day nekk programme dëkk bu mu dem dina leen wax fii lii lañ fi xalaat lii mooy seen point fort di leen ci taxaw ngir dem ci kanam lii mooy seen point faible di leen xool nuñ koy fàtte dañuy dem ba sax da nga naan Ousmane Sonko est-ce que gën a xam waa dëkk ba mu fekki seeni point fort ak seeni point faible mu leeral ko 1% yi lay xaw a tooñ tuuti politique mu saf xorom loolu dafa baax ci ñi ko doon déglu par contre effectivement ñu seetlu yeneen coalition yi surtout nag ñaar yoo xamante ni coow lañ gën a indi coow ak bruit que programme muy ay sàmm sa kàddu jàmm ak njariñ ak beneen bi damay fàtte un peu tuuti wàllu maanaam ñoom coow lañ gën a bari ak focaliser wu ci Ousmane Sonko lañ gën a def que jox Sénégalais yi daal seen programme macha allah tudd nga violence bi ci biir campagne bi am na ñu ñuy jàpp ñoo xam ne nee nañu ci beneen camp bi la muy sàmm sa kàddu léegi ci wàllu justice ndax ñooñu ñuy jàpp tey dañ leen di jàppee ci violence boo xam ne dañ koy àtte ci élection wala dafay nekk peine boo xam ni ñi def loolu bu ñu leen jàppee dafay diis wala dafay gën a diis sax ki nga xam ni xeexu mbedd la man ak nit ñu xeex ma def ko wala bii àtte bi mooy gën a pur laaj bu am solo nga laaj li ñu def infraction la en tout cas mën nañ jàppagum ni infraction la ndax ils sont présumés innocents yoon moom même li ngay def du ci ñëpp tegee seen bët caméra yi wane ko sax dañ naan la da nga am présomption d'innocence tant que tribunal attewu la ba daan la ku ci mel ni ñun dañ naan dafa goo dara donte vidéo yi wane nan mbir yi leer nan fekk nañ ci ñoom ay armes genre yooyu mais dañuy jàpp ne ils sont présumés innocents maanaam jàpp ne dafa gun dara yoon du leen attee ba teg leen daan ci la ñuy am sañ-sañ
ne ñoo def lañ leen doon toppee. waaye li ñu bëgg war a leeral foofu mooy la ñu def muy campagne wala ñàkk campagne lan la ñuy toppee en tout cas ay mbir yu garaaw la yoo xamante ni yoon da cee sévère ndax lu ne mën na caa juddu jël bakkan mën na caa juddu gaañu lu wér ci àddina mën na caa juddu laago abadan mën na caa juddu te yoon mayu leen ko amul campagne dama koy wax amul immunité amul impunité campagne lu la neex def amul benn texte Sénégal ci code pénal bu ne moment de campagne koo ci dóor wala nga gor ko wala nga teg koy mettit duñ la àtte ne la koy baal. kon yoon waxul ci loolu dara boo demee ci code électoral bi am na benn article bi wax ay moment campagne mën nañ ci bañ a wootee jàpp ak yooyu mais tekkiwul ni duñ la topp duñ la àtte déedéet ala kulli àll dañ lay topp dañ lay àtte mais da nga wax lu am solo mooy ndax dafa am yu tax mu gën a garaaw loolu la ñuy tuddee ci droit circonstance aggravante maanaam mooy sàcc nga mais doo yemoon ci sàcc rek xëy na ñu yërëm la mais ba ngay sàcc da ngaa sàcc guddi boole ci tëb miir boobu day gën a diisal daanu sàcc ba ñii nag ci li ñu nettali te ñu nit ñu gis ko gëstu ko xool ko am na ay circonstances aggravantes yu mën a tege seen kaw ndax bi ñuy def jëf jooju dafa fekk autorités yi daal di jël président sax wax ko woote jàmm autorités yi bind ay note wax ni ñu war a doxale boole ci ñor ay armes yoo xamante ni gëm naa ne amuñu autorisation te yoon may la dañ ko doon nëbb ba pare dàq nit mu dugg ci place am nga utiliser sa ngànnaay ba pare jël ci ay bagages mooy circonstance aggravante maanaam ñoom yemun ci gaañ nit mais dañu yem ci dañu boole gaañ nit ak yor arme yoo war ta yor ba pare di ci sàccaale yooyu nag lu ñu gis la waaw mais comme àtteegul leen duñu lay àttee pare dañu gis yooyu yëpp ni mën nañ ko ci boole daal macha allah léegi ndax yoon a maye itamit ci campagne parce que damay gis campagne bi bu dee ci camp Ousmane Sonko damay gis mu utiliser baatu saaga mais da ngay gis ci ñeneen ñi dañuy tudd carrément baatu fen jëmale ko ci Ousmane Sonko ñu ne premier ministre la am na am na ay lu ko yiir lu war a tax ay articles yu war a tax doog ko wax léegi ci jamonoy campagne bi ndax yoon moo santaane loolu nga mën a saaga sa adversaire te problème du ci am voilà Serigne Souhaïbou muy période campagne ak bu dul campagne amul benn moment bu yoon permettre nit muy génne baat yu tegginewul di ko teg ci kaw premier ministre dama naan benn milieu rek la nu may nit mu wax fa lu mu xalaat nam ko neexee te duñ ko ca topp mooy assemblée nationale biir assemblée nationale rek moo am nga wax lu la neex te duñ la ca foofu am nga immunité moom très bien duñ la ca topp à part ça amul benn bërëb booy dugg Sénégal ci moment bu mënti doon muy guddeeg bëccëg campagne ñàkk campagne la daganoon bañ a dagan lan daganul woon ca code pénal ñu ne dagan na waaw assemblée daal laa xam ni ñoom may nañ leen loolu à part ça nag mayuñu ko keneen d'accord mayuñu ko keneen macha allah jërëjëf mbokk yi kon mi ngi noonu tey Pape Doudou Sow la ñu dalal gis ngeen ko noonu xam naa ni noonu lañ koy toppee saa suñu duggee ci jamono ay dossier te suñu xam-xam màccu ca daañu ko mat andi ko fii ñu waxtaane ko kon bokk lépp loo xam ne mi ngi ci penc mi rek jàppal ni tey jii danañ ko waxtaane ak moom bëgguma avancer itam te laaluñu mbirum dossier double meurtre bi fi amoon muy Aziz Dabala jékki-jékki dañu ñu jàpp 9 wala 8 personnes téye leen procureur daal leen denclu mais dañu jékki-jékki rek ñu ne libéré nañ ndaw si ay mbokkam génn nañ di def justice Aziz Dabala parce que kumba am ndey ak amul ndey dafa taxaw am na sax ñu dem bay wax ni Ousmane Sonko ñun kat ay patriote lañ te mbokk ki ñu rey la bëgg nañ ñu jàppale ci lii ndax dafa mel ni am na ay sabotage yu am ci justice ndax li Nabou Leye am nii muy ñu libéré ko muy liberté provisoire yoon day doxee noonu wala da nga jàpp ni li Sénégalais di ñaaw njort ba koy waxantoo ci mbedd yi da nga leen war a corriger ni leen demeewul noonu lii yoon la cas boobu xam nga wàllu procédure dafa am ñetti pàcc waaw 3 étapes enquête instruction ak jugement mooy li xewoon bi naan ñi ngi police ñi ngi ko déglu gendarmerie ñi ngi jàpp ñi ngi déglu kii boobu enquête la woon duñ ca paree dañ koy yóbbu instruction ndax wàllum rëy nit la wàllum rëy nit l'instruction est obligatoire maanaam mënuñu tëb état bu instruction boobu foofu lan toll nii duñ ko weesoo dañuy dem état bu jugement mooy àtte leen
fii ñu toll nag moom la ñuy wax instruction. te ku xam instruction ci wàllu yoon xam ni code de procédure pénale bi da cee wax lu leer naññ bind ko. mooy nee na l'instruction est secrète maanaam étape boobu amut leen lu ñu fay def lu war a génn ci biti wala lu war a nit xam. lu dul ñi séq dossier bi magistrat bi greffier bi ak avocat yi nga xamante ni ñooy teewal partie yi. loolu principe la. du ñëwee nag ci mbir mi dafa am loo xamante ni du ma ko waxee day am conséquence. mooy comme c'est secret man en tant que greffier. du ma mën a duut baaraam ci yenn points yi. ndax du boobaa damay jalgati texte yi ma tënk. waaye dinaa wax ay principe yoo xam dina mën a leeral nit ñi. instruction nit ki mën nga ko téye nga denc ko dencum ndëgëndiku ba keroog àtte bi ñëw. mën nga ko sax bañ a denc dencub ndëgëniku xaar àtte bi ñëw mën nga ko denc dencub ndëgëniku ba ca biir nga bàyyi ko mu génn. loolu la ñu gis ci kaawu Nabou Leye bi. coow juddu na ci gis nga li ci avocat bi wax jaaxal na ko njaboot gi jaaxal na leen am nañ ci droit ndax ñoom ñoo ñàkk mais li ma leer mooy. du amee lenn loo xamante ni xëy na def nañ ko ca dañuy laaj ndax tegu na ci yoon. wala tegul ci yoon. li ma leer ma am ci yàqin mooy du ca amee lu tegu yoon nañu faire confiance la justice ndax justice bi soppeeku na du dee am na par extraordinaire damay wax ci principe. loo xamante ni ñuul na ca na seen xel dal xam ni. autorité judiciaire yi dinañ ko jubbanti. xam nga justice xel mu dal la. waaw damay invité parti yëpp. njaboot gi ñàkk ñu dalal seen xel. ndax ci àtte bi ak ci doxalin bi. ndax ñii ñëw bees ci autorité yi étatique yi. tabb nañ ay nit yoo xamante ni ci boppu justice bi. lu ñuul ak luy jalgati ak luy wengal. duñ ko ca seetaan. déedéet loolu lu ma xam la lu ma gëm la. kon damay dalal xelu njaboot gi. d'accord nañu xam ni ñi leen njëkk a teewal ci dëgg ak mu leer. mooy autorité judiciaire yi nekk ci boppu justice bi. d'accord waaw macha allah kon daal ñu jàpp ni comme am nañu fa des ki ñu bàyyi taxul ni yëf yi jeex na waaye dañ ko may bàyyi ndéggandiku bu àtte bi daanoo ñoom mën nañu am satisfaction ci li ñu bëggoon mën naa am. jërëjëf Sohaibou dama ko waroon wax li nga wax nii. man maa ko waroon a tooxuma ko. ndax dafa am solo lool. ndeysaan lii tekkiwul ni. Nabou Leye setal nañ ko. tekkiwul ni bàyyi nañ ko si fini. déedéet. bañ nañ ko ba ne liberté provisoire. bàyyim ndëgëndiku. ma nga ca procédure ba léegi. waaw lii dafa am solo précision bi nga def nii. alhamdulilah waaw ci yéen laa ko jëlee rek. jërëjëf xam nga dong daara buy laajte moom. macha allah su waxee yéen yi rek ci yéen la ko jàkk jaay sàccee. macha allah am na solo jërëjëf nga laal nag point boo xam ni ca la ñuy duggee ndànk-ndànk dugg ci dossiers yi après doo ko ñëw ci politique bi. dama dégg nga ni na seen xel dal parce que bi ñuy ñëwee ak léegi gis nañu am na yoon yu yees. xam naa ci loolu la ñuy ñëwaale ba ci assise bi ñu fi defoon. de la justice bi. kon yow da nga jàpp ni ñii bi ñu faloog léegi muy président Diomaye ci diiru 7 mois yi am na lu yees lu am ci justice su fekkee am na ci yan doxalin la ak yan fee nga ñu ci mën a tuddal ni lii kat ak coppite la lu am ci juróom-ñaari weer yi fi gaa ñu nekk. gis nga sëñ Sohaibou doo ma tegaloon liste. ma bindal la ba mu fees. ci ay yokkute ñu ñëw ci justice te tax lu tax mu jeex. yenn yi luñ mën a wax la. ci plateau. yi ci des du luñ mën a wax ci plateau. mais yépp nag yin mën a wax ak yin mën tax ci kaw yépp njariñu askan bi la. wallahi askan bee ko tax a jóg. yenn yi mën a wax rek bokk na ci première coppite mooy léegi citoyens yi dañu am confiance ci justice. dañu am fit. waaw ragalatunu ndax dañuy xam ne justice bu dëgër taxaw na. justice ay jéego la. ku ñëw da ngaa war a yokk. ñii fi ne danoo yokk poñ yu am solo. mais poñ yi ñu yokk doo ko seetloo mooy poñ yi Sénégal yi gënoon naqarlu. ci année yee nu weesu. comme yan. comme
kumba am ndey kumba amul ndey daan nañ ko jooy. effectivement man dama naan am naak amut du ma ci tontu. li sénégalais yi wax rek laay wax. waaw sénégalais yi ñoo doon jooy ngay sukkandiku. ñoo doon jooy. effectivement ne kumba am ndey kumba amul ndey gis na ni loolu jeex na. sénégalais yi ñoo doon jooy duñ jàppee politicien rawatina mu nekk opposant sénégalais yi ko doon wax de ak journaliste yi ne état bi gouvernement bi day nekk ci ginnaaw di influencer justice. di teg pression justice. di fabriquer ay témoins. di fexe ba opposant bi ñu dugal ko. gis nañ ni bi ñuy faloo ba léegi ay opposant def na lu ne pour ñu jàpp leen. ndax xëy na ci leen bëggoon am gain politique xëy na seen buzz politique ci leen ko yaakaaroon. ñu def tout ban jàpp leen. waaye bañ leen jàppee kenn déggul. du ci mbind du ci rumeur du ci lu nu déy du ci lu kenn waxtaane ñu ne kat gouvernement bi ma nga ca ginnaaw ma nga cay teg pression ma ngay fabriquer ma ngay fay xaalis pour ñu gën a charger opposition bi. loolu xar kanam bu yees la bu justice bi am. yi ci des ci biir justice mooy biir tribunal dañu indi ministre boo xamante ni da di acteur mais mu indi ab déglu ñëpp yaatal ñëpp. yemale ñëpp li naan dafa yaatu yaatal. waaw acteurs yi xam nañ ci dara. mais citoyens yi seen wàllu bopp. dañ leen recevoir ñu lay wax loo xam tëwoon na leen. tey mu yomb ci ñoom ci justice. comme ndax nag justice gis-gis la. mais gis-gis bi ci ëpp solo. du man suma gis-gis man ma fay liggéey. du gis-gisu acteurs yi seen gis-gis am na solo. mais gis-gis bi ci ëpp solo. mooy bu askan bi. askan bi tey gis-gis bu rafet la am ci justice. dama naan dafa mel dañ leen a firi. day gis tey ki nga xamante ni du xëyee du am sax dépense. sañ naa xëy porter plainte ab milliardaire. wallaay wallaay ki nga xamante ni xëy na amul ni ñu koy waxee amuti mbokk. mën naa xëy porter plainte borom tur. waaw yaa xam da ngaa ne ci pouvoir. yaa xam fële nga ne yaa xam loo mënti doon. doomu diw nga. yaay diw ki nga xamante ni xëy na du dara. ci waxin mën naa jóg tey porter plainte am ci yaakaar. loolu mooy justice. te loolu solution yi bu. lu nu constaté la jamono ji. waaw parce que ku ci mel ni kii Doro Gueye. ak waa ji yoroon Lonaas ki te ñu jàpp ko fi mu toll nii. waa ji géejawaay gi. Lat Diop boo seetloo ñi leen indil jafe-jafe jotewul ak état dara. ay sénégalais yu ñu seqal la yoo xam ne nee nañu kat dafa am lu ñu jote woon ñu téye leen. c'est très rare nga gisoon ko ci nguuru Macky Sall. maanaam ki nekk pouvoir chaque jour dafay am doole milliardaire bi dafay am doole. loolu la ñu daan tuddee loxo bu gudd. man daal nga wan ñu ni ñu loola jóge na fi ndax léegi sooy bu su ko neexee mu dem xool benn milliardaire bu ko tooñ day ñeme dem justice parce que bu demee day xam ne dañ leen di yemale. dëgg la. loolu mooy. justice su démocratie. démocratie ñuy tagg yëpp di leen jël référence lii daw nga la ñu rawee woon ci justice. du damay jóg rek porter plainte parce que dafa def déedéet. damay porter plainte xalaatuma ñu ne moo tooñ de pour jox ma dëgg déedéet. xaaruma ñu ne moo ma tooñ li may xaar mooy samam xel dina dal ba luñ fa mënti àtte dinaa xam ni ñii dañoo yemale àtte. ndax yoon dafa doy waar. yoon ñaaree dem ala kuli aal kenn dina mer. yoon doo nga mel noonu. dëgg la ñaaree dem. waaw ala kuli aal kenn nay kontaan kenn nay mer ndax faaw nga am koo jox dëgg. dëgg la loolu amul solo. li am solo mooy daa jàpp ni yaa ngi ci dëgg. yaa ngi ci dëgg. li am solo mooy ki jóg ñu ne entre guillemets moom kenn xamu ko yorut xaalis du doomu diw man ak moom a yem. kooku du jógee ba yóbbu nit ku am tur ca yoon wala ku am xaalis xelam dal ca ñay àtte. xam ni du ñu jël kële teg ko ci kawam. loolu gis nañ ni citoyen ñoo ñu koy wax. ñun waxoon du ñu wax naan amoon na fekk amu fi. du suñu cër. citoyen yi ñuy recevoir ñoo ñuy defal yi témoignage. damay jox benn bu ma amal solo. dama xamanteeg benn nit. li wax ni dëgg la nit kooku mi ngi fi. kenn xamu ko mu ñëw suma bureau. ne ma man dey ñaari at mi ngi nii. may bëgg a gis benn kilifa ci yoon. mënuma koo gis du ma ñëwee rek ñu may romb di dugg. nangam ak nangam expliquer mu ne ma kii de bi mu toogeeg léegi. benn yoon laa wax sama soxla dama ko bëgg a gis xamul sama tur xaw ma mu recevoir ma
déglu ma ba ma dégloo xam na ni kii jàkkaarloog moom jarut 1000 francs bi muy ñëw xam ne ni kii amul benn moyen mu ne ma mu dalal sama xel faj sama soxla nan la faje sama soxla mooy la ma ko doon joytu jël na toutes les mesures ca war. est-ce que sénégalais moo seede loolu sama bureau koo ci demoon lii la lay seedeel li may tooñe keroog gars yi rek justice bii ñetti nit dong ñoo gis ni soppeeku ñetti nit kese muy ñan Bougane Gueye Dany waaw Barthélémy Diaz ak ñoom Thierno Alassane Sall yooyu. d'accord pourtant sax ci Bougane moom laa bëggoon ñëw ndax jàppam gi dafa wane ni daal Ousmane Sonko moo nekk ci ginnaaw wane ni itamit nit moo joxe ndigal moo tax Sandio woo ngi koy jàngat nee na incohérent bi ne ci mbir yi mooy Bougane ba mu demee dafa wax ni ña doon témoin yi dañ koo seetal mu ni Ousmane nag nan lay joxee ndigal ci ay nit yoo xam ni dañoo ñëw ba ci bés bi ñu waroon laa dugal ñu seetal la mais moom dafa dóor ci taabal ji nee na Ousmane ne ci ginnaaw justice te justice boobu nga ñu présenté nañu bu équilibré la ci ñaar ñi jàppante. sooy bu yow da ngay gëstu man am na yu ma mën a rëcc mais yow dara doo rëcc ci actualité muy journal buñ bind ak buñ wax ndax dégg nga ci coow Bougane ban ko jàppee ba léegi dégg nga fenn ñu ne état dafa ne ci ginnaaw déedéet ndax dégg nga ku ne man dañ maa woo neexal ma pour ma charger Bougane ndax dégg nga pression bu ñu teg ci benn témoin moom rek moo koy wax Bougane rek moo gis loolu moom rek moo ko wax mais loolu waxi politicien la gis nga Bougane dama koy wax souvent man je le respecte beaucoup moo tax du ma attaquer sa personne damay wax ay fait rek duñ ko jàppul woon ci bu jour boobu dañ ko doon jàppi à la kulli àll Bougane mënul woon a rëcc ci justice ndax moom moo doon wut luñ ko jàppe il fallait que moom mu def luñ ko jàppe mais dafa muus day fexe ba def loo xamante ni xam na ni ay weer la fa mën a tëdd ay sursis mais moom dafa bëggoon te da ko doon wut pour ñu jàpp ko rek ngir mu am ci buzz politique duñ ko jàppaloon ci yoonu Matam boobu xaw ma Bakel du am lu ko neex parce que la mu te bëggoon mooy ñu xëy revue de presse ko duñ ko jàppaloon jour boobu dans les jours à venir gëm naa dina def toj pour ñu téye kooku nag boobu kooku nag kenn mënu ci mucc heureusement ban ko jàppee yoon doxe ne nam ca war a doxe li gën a dalal xel Sénégal mais man gisuma nag ñoom ñu génn def conférence de presse féliciter état bi féliciter justice bi lu leen waroon la ndax gis nañ la fa xew dégguñu benn yoon état dégguñu benn yoon premier ministre lépp dafa jaar ci yoon témoins yi wax li ñu war a wax waroon nañoo génn nag wax Sénégal yi ne justice bi de soppeeku na macha allah am na solo jërëjëf Pape Doudou Sow greffier tribunal bu Dakar ba pare nekk ci militant Pastef di ci def liggéey bu am solo ci biir loolu nag itam du ma fa génn te ñëwuma ci ñi nga xam ne nee nañu état bi dafa faible am na ñuy wax loolu naan waaw rupture ba ñu lay jàll baat gis nga Ousmane Sonko ñu ngi tudd waajuram di tudd ay parties intimes am ci yeneen ak yeneen toujours nga gis xale boo xam ne ci TikTok bi léegi mënoon naa la playel ab vidéo boo xam ne xale mooy tudd nangam ci Ousmane Sonko te loola man yow ñi meew ma la koo wax lépp ñu nag bi ñu ko dajalee ak li xew ci campagne bi ñu ne justice bi dafa faible en même temps Ousmane Sonko état daf ko waroon a téye bu baax ñii ni li ñuy wax président Diomaye ndax da nga jàpp ni assemblée nationale bi téye ko moo tee état wane dëgëraayam wala ndax rupture moo wane lii nga xam ne moo fi am ñaar yëpp mën nañ ko ci jàngat Ousmane Sonko chef de gouvernement nekkul woon ca meeting ba Ousmane Sonko chef de parti Pastef candidat ci élection yi moo nekkoon ca meeting ba loolu dafa jara mais leer na sax d'ailleurs dafa am loo xam leer na ci bopp sénégalais yi ci ñenn ñi la leeru seen bopp beneen bi état du Ousmane Sonko du demee di meeting waaw moo tax muy laaj wàllum état moo tax Ousmane Sonko soppi na ni ñuy politique Sénégal jëlul oto primature ñu koy topp jëlul essence su askan bi ñu koy topp jëlul moyen askan bi ñu koy topp ay moyen boppam ak moyen militant la dem meetinge boobu dafa jàppoon ni nit ñi ci xel la nar a waxee di leen wër wax ak askan bi xamul woon ni am na ñu nekk à côté parewuñ pour dem élection lenn lan yaakaar mooy fexe ba indi fi violence teg seen stratégie ba ñu dàq élection yi ndax xam nañ ni ñoom ala kulli àll du ñu gañe te waa Pastef dañuy am majorité ñu ne comme looloo fi des nañu créer violence
ci lañ indi violence forcé ko ba Ousmane Sonko xam nga Ousmane. yaa ngi wax léegi ñu tudd ay parti intime ak gis nga Ousmane Sonko. Adji Sarr Sweet Beauté woo luñ ko mënta waxaloo sénégalais yi dañoo weesu loolu te yu loolu yëngalul Ousmane Sonko. Ousmane Sonko lenn moo ko mën a merloo. mooy nga laal askan bi. mooy li xew keroog. lu ne wax nañ ko ndax mës ngaa dégg mu mer. parce que loolu Ousmane jëmmam bi daa tuuti par rapport ak li mu bëggal Sénégal. moom jëmmam bi da koo sarax sax d'ailleurs Sénégal ngir luy defar Sénégal te dinaa ci ñëw ci kanam. moo tax luñ ko mënti wax moom sa personne doo ko dégg sax mu wax ci. parce que yëgu ko yëngalu ko. mais jour boo laalee askan bi nag ndeysaan da ngay yëngal Ousmane. dinaa la wax lu doy waar tey ci lu Ousmane Sonko. lu ñin ñi mësta seetlu. tey laa la koy wax. Ousmane Sonko li ko topp ci mbooloo kenn xamut lu mu doon. dëgg la mais xoolal du génnee ni muy def. ku mu doonoon doo génnee say ñaari loxo ngay tàllal ba keroog meeting bi jeex doo ko wàcce. dëgg la ndax mbégte ak jayaxu. wallaay Ousmane seetlu leen du génnee ci oto bi. li mu njëkk a def mooy day xool bëtu yërmande mi lay xool askan bi mais di leen tàccu dee ko seetlu. léeg-léeg mu sëngeem. mais da leen di tàccu. waaw dëgg la ndeysaan. xam nga tàccu boobu lan la. c'est l'illustration du lien fort. de solidarité. et d'amour. maanaam buum la wane la ci buum bu dëgër yërmande ak cofeel bu am ci askan bi. moo tax mënta bàkku. askan bi lay tàccu. waaye duy tàccu askan bi boppam lay tàccu ndax askan boobu muy tàccu mooy boppam. moo tax Ousmane. man dama naan li may rëccu rek du sax rëccu mën naa ko waxee noonu. mooy la ma bokkul woon. ca ban koy mettital. ak di ko teg yenn yi la ma ca demoon man sax maam ca xoosu. ndax boobu fekk na 8 ans génn naa ci langue politique ma bokk ci ñi toog doon seetaan. sama métier du ma may wax. moo tax bi ma gisee mu falu. moo président Diomaye mooy président Pastef bi. ñu teg ci ñetti weer kepp. ña yàq Sénégal. tàddal Sénégal politique la ñuy dundee bëgg a jóg rek ëlbëti askan bi di forcer opposition. ci laa mën jóg ne nag ñii moom. ñooy suma mission. mooy fu ñu taxaw ne balaa midi et quart ñu weddi leen wax leen ni waxoo leen dëgg te dañoo bëgg a yàqal askan bi. d'accord moo tax man mi ma duggaat ci politique. macha allah loolu sax kon ca la ñuy jaaree dugg ci politique après bu ñu demee ba ci fin bi dinañ ñëw ci bu yàlla joxee majorité gaañ yi nan la ñuy def ak dossiers yi ñu ne suñu kanam léegi nag politique bi dugg na jaxasoo na. Ousmane Sonko président Diomaye ñëw nañ. amuñu état de grâce. yaa ngi tudd léegi Yirim. ak ki nga xam ne mooy Bougane. Madiambal Diagne ak ñeneen ci biir ak ñiy waxloo nit ñi. kaddu yi doy na waar liggéeyuñu ay xale lañu mënuñu yor état waxoon nañ leen dañuy yàq dëkk beeg yooyu. te ñooñu di ko wax defe naa ne ñooñu ñoo indi situation bi dëkk bi toll. ci sa jàngat ndax ñoom dañoo waroon a toog noppi wala ñoom li ñuy wax askan bi moo am ci diiru 7 mois gaañu dañoo yàq réew mi. am nañu ci bari ñuy wax dama jàpp ni bala ñu doon génn di wax. bay laaj sax baatu askan bi dañoo waroon a def loo xam ne c'est obligatoire. comme mooy toog jàkkaarloog askan bi jéggalu leen. jéggalu leen ci détournement yi détourné xaalisu askan bi. jéggalu leen ci surfacturation yi fi nekkee woon. jéggalu leen ci xaalis war a dem ci hôpital yi. nga jël dugal ko sa poche. ci école publique yi nga jël ko dugal ko sa poche. hôpitaux yi boo ci dem ay jafe-jafe lay dund ndax lan la fa waroon dem du fa dem. waaw da leen doon a jéggalu ci ni ñu def ci yenn société nationale yi. SNHLM. lañ fa fekk poste. lañ fa fekk Sonacos lañ fa fekk. yéen ñi def loolu port autonome lañ fa fekk. yéen ñi def loolu jéggalu goo leen askan bi jóg di daganaat seen baat. am ñeneen ñoo xamante nii liñ fi nekkee woon. mooy liggéeyun askan bi. xëy ñu leen yónni ñuy wax te léegi ay milliardaires lañu fan lañ ko doon jëlee parce que xaritu première dame nga wala am nga link palais. ñoom ñoo xëy di wax. ci nga nekk milliardaire quand je comprends. haine bi Cheikh Yérim Seck amal Ousmane Sonko. ak waa Pastef. haine bi Madiambal Diagne amal Ousmane Sonko ak waa Pastef. da ngay xam li ko waral. parce que haine la affaire personnelle la. yoonu Sénégal nekku di xooluñu njariñu Sénégal. c'est parce que ñoom seeni intérêt crypto personnel dafa menacé wu ci régime bi da koo yàq. ku liggéeyul doo am xaalis. te gaa leen doon toog di encaisser ay millions ba mati milliards
te liggéeyaloo askan bi te xaalisu askan bi lañ daan jox loolu nag moo metti ñenn ñi moo tax mënuñu baal dara Ousmane Sonko loolu nag dafa jeex Sëñ Souhaïbou jeex na da ngay jël beneen parti bi ku ci mel ni Barthélémy Diaz waaw Barthélémy Diaz li ma wax nii da ngay làmm nga daj ko Sëñ Souhaïbou Barthélémy li ma wax rek doo génnee ci politique saaga fa mu gën a ñaawee waaw ay kàddu yu amul benn sens ñun ay ndaanaan lañu waaw ay boy Dakar lañ ay boy Dakar lan fii kekk la neen du fi bonde doo ko fi génne woon Barthélémy day bàyyi politique ndax dans sa tête amul leen lu mu proposé Sénégalais yi dafa am benn pas lébu yàlla na ko yàlla yërëm mi ngi ci dëgg maa ngi ci fen dañoo toog mu ne ma man daal Barthélémy mi nekk maire yi Dakar jaaxal na ma te neexuñu ma ne ko waa lu tax mu ne Dakar ki koy jiite dafa war a am yar effectivement dafa war a am dal dafa war a wormaal mag ak wormaal ci kàddu ki koy jiite tamit war na am xam-xam bu wóor di ma limal sax maire yi Dakar ñi ko mës a jiite naa ma xoolal diw ba lim mu ne ma lenn ci Barthélémy Dias gisoo ko mu ne ma daal day am politique des fois ëlbatiku mu ne ëlbatiku politique moo ko teg ci maire yi Dakar mais yorul jikkooy Ndakaaru ma ne ko lan mooy jikkooy Ndakaaru mu ne ma yiw bari xam-xam di wax ju rafet di wax kàddu yu rafet paa bi dolli ma nes yi Barthélémy sax est-ce que PS la génne ma ne ko waa PS la génne kay mu ne ma xam naa ni PS la génne dafa yorul jikkooy waa PS ma ne ko luy jikkooy waa PS mu ne ma xam-xam bind mu leer wax ju sell ak am vision ak dégg tubaab loolu dégg tubaab mu ne ma par contre Barthélémy bi mu ne ma ça se comprend lan moo tax nii la mën a doxale mu ne ma bi muy nekk parti socialiste sóoraale wuñ ko woon formé wuñ ko woon pour mu jiite dañ ko doon jël moom moo doon recruter ay nervi du ñu waree am meeting ñi war a yor sécurité bi wala du ñu waree déplacé wu les gros bras ñu ne Barthélémy la ñu dénkoon liggéey boobu loolu la nekkee woon parti socialiste moo tax jotul am formation parti socialiste la preuve gis ngeen ko tey leen rek la xam fu nervi ne ci Ndakaaru ak Sénégal xam na la moom Barthélémy Dias mais ñooñu rek la xamanteel ñooñu ñoo koy defal le sale boulot mu leen fay xaalis gis nga Barthélémy ñun jàpp noonu à Saint-Louis du dee li ñu leen toppee ñoo ko def koo ci demoon laaj ko du ko kenn woowoon fay ko xaalis mu dem defal ko la bëgg waaw dëgg la du ñu ay nitam de ay nit la yu doon def seen liggéey ay nit dañoo xamante nii doo leen woowee fay leen xaalis ñu dem ni leen goral ma jaas yi dajjil ma ñu dem dajjil ma man du ma leen woowoon fay leen ñu defal ma Barthélémy ñooñu ñoo ko topp moo tax du may gis muy tëkkale Ousmane Sonko ak boppam damay jaaxle Ousmane Sonko da ngay dégg gaay naan xut bu zaman la di ko tooñ di ko laaj kii lu mu doon ñu naan mu jaddit la déedéet xaw ma lu mu doon ci lool de mais am na lu ma leer man ni moom la doon yow waaw lu mu doon nit la bu jub dëggu te dëgër te dëgër nit ku jub dëggu te dëgër ñu teg ko ay jafe-jafe yu mësta teg nit ci langue politique bu Sénégal mu dund ay mettit yu nit mësta dund ci langue politique bu Sénégal ñu tegal ko ay ndëgg sërëx yu mësta tegal nit ci langue politique bu Sénégal dawul warul saalitul bàyyiwul xàddiwul ñu ne ko Ousmane yoon bu sedd baa ngi nii mel ni glace te mën laa jariñ mu ne déedéet yoon bu tàng bi tey lakke te mën a jariñ Sénégal gépp laa taamu moo tax tey askan bi faye ko lu mu laaj ñu jox ko waaw fu mu jëm mu fees dell fu mu dugg fekk ñu tuddee ko doom c'est parce que loolu la def kon bu ma gisee kuy tëkkaleeg moom boppam damay jaaxal parce que waa jaa ngi koy woo ci débat sax nee na bokkat la amul xam-xam ragal la maa ko jàngal ni ñuy armé pistolet toll na fi ci ay guddi su du woon ak man du génn maa ko abal samay garde corps genre daal yooyu noonu boo koy dégg da nga naan kon Ousmane ku néewoon doole la Ousmane ku xamul yu bari la ci dëkk bi parce que Barth bu demee ba ni maa doon ko defal lii pour mu génn sax man maa ko doon jox samay garde corps waaw yooyu fooru Barthélémy Dias la maanaam du demee ba amatul argument du demee ba amatul argument day xool ci xelam benn histoire mu fabriqué ko loolu moom du dëgg te doo gis ko fekkee waaye am na nag lu ñu fekkee am na lu ñu fekkee lu ñu fekkee xam nga mooy lan mooy jamono Macky Sall bi fi opposition bi mettee lool tàng jër ba opposition bi kenn sañatul wax Barthélémy Dias dafa mujj a daw
làqatu jamono jooju kenn déggatu ko. mooy naa damaa diwoo diwlin. ba ma damaa diwoo diwlin kenn déggatu ko amatul fitu wax. d'ailleurs ñi ñeneen mi ngi doon négocier ci suuf jamono jooju ba mu dawee làqu mennum Ousmane Sonko ak waa Pastef ñoo taxaw xeex takk seeniw fit ànd ak njàmbaar jàkkaarloo ak régime bi ba opposition dekkiwaat moom ci la amaat courage génnaat pantere ba mu làqatu woon di taxaw ci ginnaaw Ousmane Sonko. du ko Ousmane ne Ticho mu ne ko yaaram kàllaa du ne ko fii la mu ne ko foofu la fu mu joxoñ mu xool fa ci la demee sax ba naan ko moom moo ko wax quand même yaay suma papa. waaw tey nag du jamono neexee ni leen yaay seen baay. du jamono neexee vraiment ba nga taxaw di jamono neex rek. démocratie am rek ngay wax vraiment dañuy fàtte ni démb amoon na. te ma bind sama Facebook benn texte. ci Barthélémy Diaz. te mu nekk loo xam ne dama ko raisonné. dama jàpp ni dëgg la. mooy lan dama ni l'adhésion populaire gigantesque jamais vue. envers Ousmane Sonko dina terme bi laa bëgg utiliser waat totalement maanaam l'adhésion gigantesque populaire envers Ousmane Sonko désagrège la conscience de Barthélémy Diaz. La marée humaine, jeunes, hommes, femmes, non papa, non maman, broie catastrophiquement son cœur. Il est survolté de colère. Il est allergique à Sonkoyé alors que le Sénégal est envahi par les Sonkoyé. moo tax actuellement il a besoin d'un psychiatre. ci olof. ñun ñu jéggi dayoo ñiy topp Ousmane Sonko. paa yi maire yi jeunes yi jigéen góor ni nga koy toppee dafa jéggi dayoo loolu moo jaxase xel mi di togg xol bi. mënatu koo muñ. ba fi mu mënatul téye boppam. mu rax ci dolli ni moom dafa allergique Sonko yee. te dëkk bi Sonko yee. moom la ñuy di wax bu dégg bëccëg suba ak ngoon. kooku nag doo ko rawalewul wutal ko psychiatre dina def catastrophe. mooy inde bi nga doon wax boo di gàtt. très bien parce que dafa ñaara am ci Barthélémy Diaz. parce que li muy bañ a dégg mooy dëkk bi jamono ji. li muy bañ a gis mooy fu mu dem ñu teeru ko. loolu da ko jaxase. dafa bon xol bi ñaari mën a am soit day génn Sénégal wala mu accepté ko noppalu. dama dégg mu ne Ousmane Sonko tàppet la. waaw y a problème xam nga Barthélémy dafa saf xorom rek. ah Bart. xam nga ñun liñ fi gis. mooy fu mu tiite du yorut arme day saaga. waaw day saaga waaw day saaga bu ñaaw comme li mu defoon def fële Tamba. mooy waaw Tambacounda bi gars yi ne Sonko yee mu tiit gis nga la mu génn ci kàddu. beneen bi du tiitee jaxasoo yor arme day tiire du fit de. walla du fit. dafay tiit. xam nga yàlla na ko yàlla yërëm nem si yàlla Ndiaga Diouf. Barthélémy fukki nit ñoo ko song te mat nan 200 mètres. jegewuñ ko de. yor pick-up ay xeer lan yoroon doon ko sànni ay xeer sori ko lool ci fukki nit yooyu da nga tiit ba patiner jël sa arme day ci nit. ndax tiit ak patiner kooku nga taxaw tey bëgg a wat nit ñi yow am nga fit. vraiment te itam yaa ngi ñu koy fàttali ci biir bu yàggul dara moo toog ni Papa Ngagne Ndiaye bi dëkk bi demee ba jaxasoo dafa def ni Ousmane man maa ngi dem ci ruq bee ma dugg fa ndax damaa diwoo diwlin te Macky Sall mii da lay yóbbaale te man taluma ko ma yóbbaale damaa diwoo diwlin maanaam kon foofu Ousmane bi muy affronté Bart moom nee na ko man maa nga dem ci ruq bee ndax damaa diwoo diwlin niin bat kenn du ma yóbbu. loolu laa développé léegi. waaw gis nga beneen fànn bi. waaw dama ko bëgg a leeral Ousmane Sonko dafa ëpp ci Barthélémy Dias ci plan boo jël nag wax dëgg fa yàlla. ëpp na ci. xam nga Ngagne Demba Touré wala nga jël Babacar Ndiaye bu Pikine. wala nga jël Citizen Ousseynou Ly. jigéen ñi sax Mayakor Diouf. koo ci jël. mook Barthélémy Dias 2 heures de temps. débat technique scientifique ñu xam ni Barthélémy Dias il y a un problème. waaw ñu bari ñu ngi naan njàng mi des na de. sëñ Soy bi je défie quiconque. ci Sénégal. mu génneel ma benn yoon bu Barthélémy Dias di defee une analyse scientifique technique sur l'économie l'environnement les politiques publiques la santé maanaam
lu tegu ci xam-xam génneel ma ko doo ko gis waxuma nag sommet yi muy dem ñaar ñu bindal ko muy liir mu toog de façon spontanée di toj xam-xam yi du amal njariñ mooy économie mooy santé mooy environnement mooy politique publique d'accord mooy développement durable génneel ma benn yoon bu Barthélémy Diaz nekk ci débat yooyu alors que Sonko bi muy opposé wu Sonko faisait des réflexions de haute facture sur l'économie l'environnement xam-xam la wan ba Sénégalais yi wóolu ko moom nag ni bëgg opposé woo vraiment dafa xewi te Sénégalais yi Dakar la man waaw te mooy li ma paa bi wax rek booy Dakar du mel ni Bart day yiw yaru am jom bari xam-xam moo tax par effraction par erreur la jiitee Ndakaaru et prochaine élection locale yi incha allah dina jóge Dakar parce que Dakar ne mérite pas Barthélémy Diaz. D'accord. Dakar mérite un homme plus correct. Si. Plus dense intellectuellement. Barthélémy n'a aucune densité intellectuelle. Ah oui. Donc Dakar mérite mais Dakaruk Mamadou Diop. ba ci Khalifa Sall sax ah Dakar. Papa Diop Papa Diop. nga ñëw tegaleen Barthélémy Diaz koo xamante ni lu dul recruter nervi mënu ko ak di leen fay il faut que Dakar change loolu. D'accord ci biir loolu Cheikh Yérim Seck. la fois passée ci seen point de presse bi accusé na police accusation bu garaaw. ci ñun ñu xamul mën naa am na yéen ñi jàng droit. xam ko mën naa am boo ma expliqué du garaaw. dafa am waa ju ñuy wax Ahmed Ndoye. mu dawal sans permis maanaam ñu koy lijjanti loolu ñu naan basang mu ci dawal. mu def accident ñu jàpp ko ni ko demal nga indi ci sa permis bi. mu dem ñëw daan ni attestation baa ngi nii waaye damaa dem ñu ma sa permis réer na. Cheikh Yérim toog daan ni dañuy porter plainte police parce que ñoom ñoo dem dindi ci liste permis bi permis Ahmed Ndoye. maanaam après bi ñu defee noonu Ahmed Ndoye ñu jàpp ne lu mu gàtt gàtt yéenewuñ ko mais mënoon naa toog benn 3 wala 4 wala 6 mois. parce que am na ñu ko tëdd te def lu gën a woyof loolu. foofa ndax police dafa mën a topp ñoom ci li ñuy accusation la bi ñu def ci ñoom. wala loolu du lu garaaw ci pénc. lu garaaw la ci pénc. mais moom dañu day porter plainte. waaw police. waaw ñi ngi xaar plainte boobu. mais plainte bi ñëwagul mais am na lu ñu ci teg ni police moom moo dindi. am très bien waaw. xam nga gis nga justice. ak ñi ko teewal. muy ministre bi muy procureur bi. dañuy xool benn mbir ñu koy càmbar. duñ cay jóg duñ la tàggu. te dañuy jël le temps qu'il faut. parce que dañuy bañ a dafa am temps qu'il faut. xam naa ni ñu ko waree topp ci loolu dinañ ko topp ci loolu mais aussi procureur moo am opportunité de poursuite. mën nga def infraction nii ñu jàppe dafa ko mu ne du ma la topp parce que xëy na ña nga tooñ fàtte nan garaawul kenn jógul boole indi na jàmm naa la bàyyi ci biir mën na aussi topp moom mooy xool. procureur day doxee noonu opportunité de poursuite. mais ñoom xëy na loolu lañ ci jublu xam nga li doy waar mooy mbirum Ahmed Ndoye boobu vraiment. man de léegi lu jóg rek ñu bëgg ko politiquer. xam nga bi Diomaye toogee ba léegi. dafa amagul lenn rek luñ mën a duute baaraam justice. ak lenn luñ mën a duute baaraam lu objectif nguur gi. moo tax lu jóg rek ñu jafandu ci. Ahmed Ndoye liñ ko doon toppee chaque jour ñi am audience xam nañ ni. dina am dossier yu mel noonu ñii ay taximan lan ñii ay chauffeurs yi tata lan ñii ay chauffeurs yi Njaga Njaay lan du dëgg si loolu lañ toppee Ahmed Ndoye lan moo ci yooni politique lu ci yooni conférence de presse ak Cheikh Yérim Seck mais ça se comprend parce que Cheikh Yérim comme dafa bëgg ñu koy defal influence mu xool ci ñi ne ci plateau yi heure bu ñu xëyee du matin au soir Sonko mu dajale leen ne dafa créer benn association et ça fait mal parce que Cheikh Yérim ak ni ñu ko jàppoon ci xel waroon naa xool leneen lu mu def lu dul dajale ñoo xamante nii vraiment pour rek naan non vraiment Cheikh Yérim man dama naan lan la war a wax waa Jeune Afrique ses collègues xanaa du dem ne Jeune Afrique seen collègue ak président bi daan dégganteel ak parcours bi mu am ne léegi daal sama xam-xam boobu yëpp sama expérience boobu yëpp résumé naa ko ci benn nit léegi daal Sonko rek laay topp quoi waaw di ko xeex di ko song je me concentre exclusivement sur Sonko loolu nag mooy yàq sa parcours am bii parcours nga ne da ngaa toog ak président bu ne nekkoon Jeune Afrique fu ne nga tukki fa ne am nga xam-xam bàyyi loolu lépp au lieu nga ñëw jariñ sa dëkk nga ne da nga maa léegi li may liggéey mooy focus sur Ousmane Sonko lu mu wax rek ma teggi di dal ci kawam ak di woo ñi dal ci kawam pour def association Sénégal yi xam nañ li xew quand même te duñ ko may mu dem waaw non d'accord mi ngi noonu waxtu waa ngay xëccu jëm ci jeex bala ñoo ñëw ci nag fii jamono ji toll est-ce que ñëw Pastef
naataange la est-ce que mën nañoo xaar développement est-ce que ñëw Pastef ci jamono ji loolu lan lañ ci mën a xaar loolu dinañ ci ñëw muy point bi ñuy mujjee léegi nag ginnaaw suba ak jàmm muy élection yi ñu xëyoon rek wala ci ngoon gu ñu ni Pastef am na majorité ginnaaw loi yi ñu soxla voté ko pour liggéey est-ce que ci côté ñi sàcc alalu Sénégal bi mën na am effet bu mu ci def ba état am pouvoir topp ba toppi ji sax président bi nga xam ni dem na Maroc tëdd fa. ci majorité bi am ak ci topp ji nga wax. sëñ son yëpp. depuis 1960 dañoo jël benn yoon ba tey ñun ñëpp d'accord nañ ni yoon boobu jëmalewuñu fenn. mais li ci gën a doy waar. sëñ son yëpp gars yi dañuy am jafe-jafe. duñ mën a faj seen soxla. depuis 10 ans ngay romb ci rond point yi fekk fa ay jigéen jàmbaar yu jóge ci futul Dakar ñëw di daan seen doole. sunu yaay yi seen doom yi jàng fi ñu war a jànge am diplôme di yeewu di leen gis mënuñu faj dara nga dem ci hôpitaux yi doo yor loo jënd ordonnance université yi gars yi jàng ba am diplôme nekk mag duñu mën a am benn xëy nga dégg au même moment ay nit ña ngay matu di génn àdduna ci ay charrette parce que foofu amul district sanitaire wala hôpital ngay toog gis kër yoo xamante nii du ñu ndékki du ñu añ du ñu reer wala du ñu ndékkee reer la ñuy xaar sunu papa yi retraité seen pension doyut ñooy continuer di yor kër yi pourtant jeunes yi am nañu jom doo xëyee 5 heures du matin yi sénégalais yi di xëy suñ son yi boobu mettit Sénégal dund pendant 1960 ñu continuer di ko dund mu metti lool ci ñenn ñi ay nit jóg gis yoon bi gis jikko ji ne lii dañ ko fiy jële te li ko fiy jële du lenn lu yoon ak ay jikko yeneen nit yoo xamante nii lu dul seen avenir politique ñoru leen lu dul nuñ gën a enrichiroo askan bi dee seen yoon nekku ci ñooñu jóg parce que dangaa bañ Ousmane Sonko wala bëggoo ndamu waa Pastef wala bañ nga Jomaay réussir te xam nga ne duñ tegoo ci yoon bi dañuy réussir nga bëgg a sacrifier ay millions de sénégalais yu nekk ci ay jafe-jafe depuis 1960 man seen sooy bu ñaan naa yàlla li ma dund sama doom bañ ko dund damay campagne keroog xombol ma romb ay xale yu am 14 ans 7 ans 8 ans ma ne seen waajur yi yéen da ngeen war a voter Pastef pour xale yi ndax liñ leen naxe ba fii mënoo leen dem seen doom yi waruñu ko mën a dund te pour ñu bañ ko dund Pastef du amee majorité ci yoon boobu lay tege maanaam yoonu développement opposition bi ñu ci bari xam nañ ni loolu lañ doon yore dëkk bi xam nañ ni niñ ko doon yore mënta développer am réew mais ñoo la gën a xam yëg nañ seen biir xol xam nañ seen biir xel ni waa Pastef yoon bi ñu jël mooy développer dëkk bi mais pour sa intérêt bopp pour sa intérêt poche nga bëgg a sànq askanu Sénégal et te les gens dañu sonn sañuy wallaay ça fait mal wallaay c'est-à-dire 1960 ba léegi non gars yi ñàkk nañ yërmande quand même ndeysaan ab groupe bu tuuti yor Sénégal di enrichir rek ku ñëw di ba dem jekk bàyyi Sénégal mu nekk 1000 milliards wallaay 1000 milliards Covid 19 ay feebar ñi ñuy dee ñëpp di dee sénégalais yi jaay caaf jaay gerte ku ne joxe sa dërëm ñu dégg ci 1000 milliards yooyu ne dañ jël nañ ci ay alal allahu akbar soo yóbbu te boobu réew maa ngi feebar boroom kër yi mënuñoo génn dem liggéey ñi ñàkk seen jëkkër ñi ñàkk seen liggéey ñi ñu dàq leen c'est extraordinaire waaw du dee ñooñu ñoo bëgg ñëwaat daal gis ni ñi gis nañ yoon bi ñu bëgg ñu koo xañ ndax seen intérêt bopp ndax ñoom ñuy gën a kon ne am xaalis te ñi ngi campagne de man seen courage bi ñu amaat toog ci kanamu sénégalais maître daf ma jaaxal maanaam ñii ñu lim nii ñu muuc suñu deret yi ci Covid bi rawatina kooku mooy ñëw yor ay pancarte yor ay sonorisation naan ma jox ma majorité wala fexeel ma dugg assemblée. ñaar ñii ñoo jóg pour dem assemblée. ñi bëgg a defar Sénégal mu jag ba faw ak ñi bëgg a defante ak Ousmane
Diomaye Faye ak waa Pastef Sohibou sama xol dafa tooyoon sànq bi may wax mais dinaa dëgër ñu gérer gis nga Sohibou xoolal ma ñan ñoo rejoindre Pastef nangoo bàyyi seen mbirum bopp ñëw ànd ak Ousmane Sonko ak président Bassirou pour gunge ko xoolal ñan la Boubacar Camara waaw Abdourahmane Diouf mën naa fàtte Cheikh Bamba Dièye Mary Teuw Niane ba ci ñi gën a nekk jeune Abdinaar Ndiaye nga xamante ni classe politique ñi ci ëpp sares ci la bokk ak waa yi ñëw barki démb ki jógee sàmm sa kàddu Déthié Sohibou ñooñu ñoo ëpp avenir politique ay Barthélémy Dias ak ñi ne ci opposition bi mais ñi nga lim ay boroomi xam-xam lañ ñoo leen ëpp xam-xam gën leen bëgg dëkk bi ëpp leen capacité yu ñu développé dëkk bi mais ban gisee ni ñii jikko yi ñu làmboo mooy jikko yuy développé dëkk yoon wi ñu jël mooy yoon ba France ak États-Unis jëloon ba muy doog a décoller dañoo bàyyi seen bëgg-bëggi bopp ñëw jàppale leen parce que ñoom yërëm nañ askan bi am nañuy doom yu fi ne am nañuy sët te bëggunu lu ñu dund li ñu dund par contre ñi nga xamante nii leen dong moo leen ñor mooy saa su ne nga leen tudd ci politique wala lan seen poche nañuy exister rek ñu bëgg a sacrifier toute la population te xam na ni ñii ñoo ne ci yoon bi ça fait mal en réalité man li ma duggaat ci politique loolu la waaw du wutu bëgguma ci dara wutuma ci dara xaaruma ci dara yàkkamtiwuma ci dara waaye opposition bi bëgg a jóg fu ñu waxee 8 heures du dëgg tegul ci texte fu ma gisee possibilité waxee ko 8h10 weddi leen dinaa ko def parce que vraiment ñii dañ noo yeb wallaay d'accord léegi ku mel ni Macky Sall ndax bu ñu amee bu Pastef amee majorité incha allah mën nañoo àtte Macky Sall parce que jàpp nañu li fi ne ci ñaawteef koo wax mu sàcc ñoo ni Macky Sall la ma dénkoon ndax su boobaa pouvoir bi dina am doole dem jëli ji Macky Sall. xam nga du gouvernement bi amee majorité li mën a teg mooy haute cour de justice. mooy ëttu àttekaay bi am sañ-sañ àtte Macky Sall ak ancien ministre yi. duñ ko tegee Macky Sall ak ministre yëpp effectivement mën na leen faa topp ci lépp luñ jàpp ni du dee ci Macky Sall haute trahison la. du dee ci ministre yi ay infractions yu ñu def la. jarul muy nekk des infractions yu infractions yi ne ci code pénal bi. donc lañ mën a toppee ministres yi. mais dañ leen mën a toppee haute cour de justice. du dee Macky Sall mën nañ ko toppee haute trahison. haute trahison ñu bari ñuy jaawale nag. amul définition. haute trahison mooy président de la république boo xamante ni bi ngay exercer daf nga infraction duñ la ci bëggee topp moom la ñu tuddee haute trahison. ndax vous avez juré de respecter et de faire respecter la constitution. donc lépp loo def muy jalgati duñ la fa bëggee àtte. fële lay yóbbu. effectivement lu mën a nekk la. amul benn point bu leen koo gàllankoor. lu mën a nekk la. bu dee amnistie bi itam bu ñu ko voté dindiwaat ko laali mbalaan moom am na sax ñuy wax bu suufee naan su boobaa xanaa kon président Diomaye ak Ousmane Sonko dañuy delluwaat kaso. ndax loolu moo leen génnewaale ndax amnistie bi suñ ko voté itamit dafa am leneen lu mën a indi lu bokkul ak jàpp gaañi. xam nga droit dafa am texte am jurisprudence. maanaam soit texte bi day wax lii wala nga gis ni lii amoon na fi. hypothèse bi amagul Sénégal. amagul ci mais ci xel mu sell maanaam ay duñ tegee duñ boolee texte yi boole principe yi duñu indiwaatee amnistie bi maanaam ñu annuler loi bi. Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye ak bépp prisonnier bu bokkoon Pastef bu ñu jàppoon doo dellu ci kaso bi. effectivement doo dellu ci kaso bi. dañuy tijjiwaat procédure bi rek di enquête. di xool ku ne lan nga ca def. ñi faatu woon. ñi réer ci géej gi ñi réer ci géej gi. yooyu la ñuy càmbar fan la jóge ñu ko def. mais suba dossier Adji Sarr ci bokkaat. dossier non bokkul jotewul dara. en tout cas dossier Adji Sarr wàllu mboobu jotewul dara. jotewul dara maanaam lii daal ci crime yi am. crime yi am. waaw d'accord xaw crime yi. moo xam dafa jóge ca par exemple coow yi amoon manifestation yi te mu jóge ci Adji Sarr yooyu noonu en tout cas lépp luy manifestation. ca la bokk. d'accord diggante Adji Sarr daal diggante Ousmane Sonko lay neex. moom bu baalee yoon pare na ci. yoon pare na ci. d'accord voilà yoon pare na ci. d'accord léegi maître Pape Doudou Sow jeexal nañu am nañ daanaka wax toog lu teg léegi nag li ñuy mujjee rek mooy dinaa la ko bàyyee benn bi mooy nga wax ma lan nga bëggoon a jàll muy comme message loo xam ne laajuma la ko beneen bi mooy
ndax fi Amérique toll Canada toll fa France toll fa réew yu bari toll fa yor seeni moyens di daw nga xam ni ñoom yaa ngi ma koy wax ci sànq ci suuf muy wax bu am solo te bëgg naa nga dikkaat ci muy ñoom daanaka ni soxlaatuñu président buy ñëw naan damay ñëw di développer parce que développer nañ dafa am yu ñu soxla est-ce que Sénégal mi ngi ci yoon woowu maanaam développer ba nga xam ne su boobaa fii ak 50 ans dañ naan daal ki ñuy fal dañuy fexe mu dëgëral ñu suñu institution waaye dëkk bi moom développé na. dëgg la waaw ndax foofu ñu ngi ci yoon wala. xam nga da nga gis ñu génn ne kële Bougane Gueye Dany ne daal di mooy Trump. waaw ma ne foofu baaxul. ndax du dee mooy Trump kon du gaaw a falu ndax bokkunu États-Unis dañoo régler développement régler corruption régler sàcc. régler détournement régler jikko yu rafet yi nguur war a yor pour jiite ba àgg ci développement ñoom waxatuñu waxi développement xam nga lan la ñuy wax fi mu ne nii. Russie nu mu leen di gën a ragale. waaw seeni intérêt ak seeni base nan lañ koy sàmmee. nan la leen askan bi gën a joxe cër ak dëkk ba nan lañ fay bañ a duggee. loolu Trump mooy nit ki ci gën a dal xel ci ñoom. ndax li ñuy xool fi mu ne mooy nit ku raglu koo xamante ni Russie da koy ragal. kooku Trump moo ci mën moo tax ñu fal ko ñun toll ñu foofu ñun fi ñu toll mooy sàcc gi. corruption bi. détournement bi. surfacturation bi. xëyum ndaw ñi te li ko teree am mooy lii ministre de la santé génne. wallaay presque 1000 personnes. yoo xam ne ay 1000 personnes agents fictifs lañ. foo dem ñi ngi fay ñuy nelaw. ñi ngi surfacturé. ñi ngi jaaree xaalis bi ci fenêtre bi. loolu la ñu toll nu ko yore régler ko ba dootul ko am Sénégal dootuñu ko dégg sénégalais bi jaay caaf sénégalais bi langu oto sénégalais bi journaliste sénégalais bi greffier bi xelam dal ni xaalisam bi dootul raw moo tax yàlla dañoo bëgg ñaanu mag ñi daal di dal. nanu sant yàlla bi pétrole bi. tombee ci loxo ñoom Diomaye ak Ousmane Sonko. bu teemoon feneen mu ñaaw. yow yenn société ngi leen di mës a dégg. déedéet dañ ko doon nëbb. di fa jël xaalis. man yu bari ci Ousmane laa ko doon déggee de. dañ ko doon nëbb. ay phosphate la fay jugee. da nga koo mës a xam. fañ ko doon yóbbu. da nga koo mës a xam. déedéet. pétrole bi noonu lañ ko naroon def. nguur gi ñëw nguuru Diomaye rek lañ gis ñu ñëw. Sénégalais yi am toutes les informations ci seen ressources naturelles lañ fa mën a am fan la jëm niñ koy yore. pétrole bi noonu lay demee. mais imaginez pétrole bi du feeñoon. ñu yoreen ko yorin bii ñu def 1000 milliards Covid 19 bi yor ko yorin bii ñu def. Somisen. dégg naa la mais sooy bu logique dafa am lan moo tax abri provisoire yi bari Sénégal du dara c'est pas une fatalité lan moo tax hôpitaux publics yi mënta baax. du fatalité de lan moo tax sunu éducation publique bi école publique yi mënta baax du fatalité lan moo tax sunu yaay yi kon nay sonn ba léegi du fatalité. c'est parce que xaalis bi waroon dem entièrement ci secteur yooyu ñi fi nekkoon dañ ci doon téq di ko dugal seeni poche ak di ko tabaxay ay immeuble xoolal mu suuf si niñ ko def. walaay daggate ko Ousmane Sonko luñ ko waxal li muy wax dara du ci dëgg. mi ngi bëgg a feeñ. même te léppay feeñ. Lob Sonko koy dëggal ci 94 milliards yi Ousmane Sonko mës a wax ci wàllum xaalis. ci scandale dëgg la. am na yu commencé feeñ. waaw du assemblée amee ba na majorité. sénégalais yi di leen jommi. Jean-Michel Sène déggoo li mu def. plus de 200 villages négocié waat na ba dañuy am électrification. kon du fi ñëwul woon jàpp leen ni 200 villages ngeen bokk Sénégal naroon la woon a am électricité ndax tout simplement ay nit ñoo pasaree seen xaalis dugal ko seeni poche. du Ousmane Sonko ñëwul woon jàpp leen ni seen ressources naturelles yii li ngeen koy xamee di ko mën a gis di ko surveiller président Diomaye ne ci bopp ba di def des politiques publiques. gouvernement bi di ko doxal doon ko xam. moo tax dama naan assemblée. du ma amoon man bëgg-bëgg du ma amoon sañ-sañ. assemblée ay Barthélémy Dias yi kenn du fa dem xam nga tax. ñi am na liste ay transport ay ñoo xam ne ay secteurs ñooñu yéene naa leen ñu dem fa donte seen programme yëpp mi ngi ci Pastef mais ñoom sax duñ demee dinañ wax ci transport. dinañ wax ci artisanat dinañ wax ci commerce. donte ñoom ñëpp seen bëgg-bëgg mi ngi ci. programme Pastef mais ñoom ñoo ëpp njariñ. waaw parce que ñoom Barthélémy li leen yóbbu assemblée du leen lu attaqué Sonko. waaye léegi ñun soxlawuñu opposition assemblée li waxee Adji Sarr laaj moo tax soxlawuñu opposition ñi assemblée ñoom Barthélémy yooyu. Pastef ak régime Diomaye
bi Sénégal nekkee Sénégal ba léegi mooy seul régime seul parti politique bu am autorégulation ak autocritique seul bu am autorégulation ak autocritique ñooy critiquer seen bopp di autoréguler seen bopp gis naa loolu ndax démocratie gis nga député yi ñu nar a fal te ñu jógee Pastef duñ demee ñooy njëkk a wax ni monsieur le premier ministre Ousmane Sonko tel dëkk fàtte nga hôpital bi waxoon nga di nga ko yeggale dañ ko yeggale ko mel Guy Marius Sagna gis naa waaw sëñ Soye bu critère boo jël rek Pastef da nga ko war a voter pour li ngay wax ni programme waaw dañoo raw ci député yi dañoo raw député yi ñan ñoo nekk Pastef dama jël exemple yu ndaw da nga dem Pikine Babacar Ndiaye jeune boobu nga xamante ni constance ak gëm-gëm ak bëggum Sénégal ak bëggum Pikinam kenn dootu ko werante maître Abdoulaye Tall liste nationale maire Ami Dia mais du ma lim dañoo bari mais koo ci jël lenn lañ ko xamee mooy taxaw xeexal Sénégal demal ci yenn liste yi ñi ngi fay fekk mooy ñoo xam ne depuis 20 ans ci xaalisu askan bi la ñuy dund du nekkul député dina naxante ba nekk ministre mbaa ñu nekk DG dafa doy waaw dëgg loolu la yóbbuwaat dëgg dafa doy dañoo war a léegi fal ñeneen mais tout le temps il faut nga créer ay subterfuge pour soit nga nekk député wala ministre wala DG pour lan feeku xaalis bi dañ changé nañ ñam waa Pastef yi nga xamante ni mat nan ndaw te duñ demee ñooy njëkk a critiquer seen bopp ñooy njëkk a dal ci kaw Ousmane Sonko ci wàllu intérêt askan bi macha allah jërëjëf mi ngi noonu pour dëggal li nga wax rek Serigne Cheikh Thioro gis naa ko Mbàkke bi mu demee janoog Ousmane Sonko nee na ko lii ma fi wax muy ay tawat wax ko waa Mbàkke bis bu assemblée bi taxawee ñu dem te defuñu ko noonu lay jàkkaarloowaat ak yéen di leen ko fàttali ba keroog ngeen di ko def wala boog du ma ñëwaat ci ñoom di campagne itam loolu mooy fayda te mooy li nga xam ni mooy li nga xam ni moo am solo maître jeexal nañ jërëjëf sëñ Souhaïbou waaw te technicien bi sax bi ba léegi mi ngi naan am ngeen une heure waxtu de ndeysaan waaye nag defe naa li ëpp solo jàll na dëgg wax dëgg fa yàlla defe naa Sénégal yi dégg nañ li ñu war a dégg naan nga wax sa kàddu gi loo xam ne loolu soo ñu ko mayet saa yu gisee ci pénc mi loo xam ni ay sos laa ki ay leneen fii moom mooy kërug ñëpp saa yoo ñëwee fii ñu ubbil la micro ubbil la caméra nga wax incha allah te tamit noonu lañ ko bëgg a di kiyee lu fi jaar ci pénc mi te ñuy am ci lënt di la jaajëfal vraiment parce que saa suñ la wooyee rek da nga naan man Sénégal laa fi nekkal et puis gis nañ sa taxawaay nga nekk ki nga mooy maître Doudou Sow nekk foofu la ci tribunal greffier ba pare nekk membre ci Pastef maa ngi lay laaj sax naan la waaw yooyu ni ñu ko mën a kiyee nga ne ma tribunal terewul loolu man nga nekk sa liggéey nekk greffier mais soo bëggee militer ci parti mën nga dem militer soo jógee ci parti bi dem sa bërëb te alxuraan sax daf ñoo digal loolu mooy fa iza xudiyat salaat fantasiru fil ardi saa yu ngeen noppee seen i jaamu yàlla ak seen i ibadat dem leen ngeen wuti ji alal ju ngeen dundee kon nag soo paree ca bureau ba soo la neexee nga dem defi sa acte politique defe naa loolu l'islam terewu ko te politique l'islam ko njëkk a def ndax yonent bi keroog ba muy jógee Màkka jëm Médine daf doon politique loolu la def politique ba duggaat Màkka dem ubbi Màkka ak na mu ko defee ba mu demee moomaat dëkk ba ñamu jéggal ñamu baal ak yooyu yëpp kon defe naa lu noobu la lu am solo la en tout cas ñu bàyyi la nga joxe sa kàddu yu mujj jërëjëf sëñ Souhaïbou di la gërëm di la sant ci sa générosité maanaam xol bu set ak yéene parce que li ñu boole leen dong la mooy leeral askan bi ci ay sos yu ñu fi sos te tegul ci yoon tegul ci constitution tegul ci texte loolu moo ñu boole comme ni nga ko waxee man moo ma dugal ci politique 8 ans dama toog man ku ma wax dinaa politikaat du ma la gëm mais bi ma gisee ni ñii fal nañ leen te lu waaye mënti wax jikko yi ak yoon bi ñu yor boobu la ay nit bëgg a jógaat nax ñu ci laa ne man suma mission mooy fu nu waxee lu tegul ci yoon ak lu tegul ci dëgg te ma xam ko dinaa ko bind mbaa ma wax ko xaaruma ca dara séentuuma ca dara te yombul ndax li may wax rek ñëw après élection Pastef du dafa jafe maanaam day metti parce que ku ne ak ni nga koy xalaatee des fois da ngay bind benn affaire bu am solo wala nga mën a wax loo xamante nii amaana wallaay ku ko dégg di nga yeewu mais du mën na la ci di mën na doo ci du yomb ci yow daal ndax xam nga politique aussi noonu la demee mais intérêt Sénégal moo ñu tax a jóg bëgg président Diomaye ak Ousmane Sonko ak seen projet bii nga xamante ni mooy yóbbu réew mi ci kanam moo ñu tax a jóg ak lan képp ku jóg bëgg leen a yàqal den ñëw ci yar ak teggin ak ay principe xamal la ni fi ngay wax noonu du noonu macha allah
jërëjëf maître Pape Doudou Sow defe naa yéen mbokk yi ñu doon seetaan am ngeen satisfaction ci moom ci ni nga xam ne noonu la demee mais surtout nag maandute gi mu dugal ci justice parce que saa yu duggee ba fu nga xam ni foofu la war a yem rek day wax ni lii kat aw ma droit jéggi ko waaye lii mu ci sama xalaat loolu itamit ñu ngi la ci sant baax di la gërëm di nuyu suñu wayjur wane ca kër ga keroog am naa chance dégg ko te mësuguma koo gis dëgg la waaye sant nañ ci bu baax parce que doom ju jege doom wayjur dafa am ay ngañaay yu ci am ndax doom mooy wëlbati maa ngi koy wax keroog ci Bart ak baayam ma ni baayam mënoon a am chance bi Bart génnee bu génnee wax leneen waaye bi mu génnee dañu ko def ko sa maam nga nuru ma ne nag bàyyi dafa am solo ci doom kon boog suñu wayjur woowu ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ñaanal yàlla jàmm kon maître ku bëgg say wayjur nga waaw li tax mu gën a jàpp la ku bëgg say wayjur nga te am na lu ma ci gis alhamdulilah am na lu ma ci gis wax dëgg fa lu di sedd sama xol alhamdulilah jërëjëf maître jërëjëf Abdoulaye Diallo Abdou Top Serigne Fallou Gumbal ak Alaaji Modou Diouf mi nga xam ne mooy jiite régie bi gërëm nañ leen bu baax a baax gërëm sama réalisateur moom nag pur la te pur moom ku ko wax xam ne sëñ Moustapha maa ngi moom ñoo bokk sëñ Moustapha waaye dinaa ñaan audience spéciale pour dem sëñ Moustapha boole kook Abdoulaye Diallo mi ne ci solution ndax Abdoulaye dafa may mbëkk di ma def ay affaire di ma def yoo xam ne il faut ma ñëw ba ci kilifa gi wax ko Laye Diallo il faut ñu yar ko quelque temps ñu doog ko dugalaat ci daayira bi jërë ngeen jëf mbokk yi sant leen di leen jox ab digg incha allah ba beneen yoon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ci ngeen bokk dikkati na de. ndax Oustaz Alioune Sall ci émission bi la bokk. waaw ci laa bokk incha allah maa ngi bokk ci émission ci ngeen bokk màggaay yi bokk di déglu ak sunu mbokk Iran Ndaw. émission bi mi ngi tudd ci ngeen bokk kan ci nga bokk Abdou Ndiaye. man ci laa bokk sax ndax dañ ma cee bokkaale. man la Alpha Camara rajo Dunia RDV ànd ak yéen ci seen émission bi di ci ngeen bokk nuy woo suñuy bokk ak seeni bokk nun ñëpp nu ànd te ñëw bokk. man la Mamadou Lamine Bara Diène bu Walf Fadjri maa ngi déglu émission ci ngeen bokk ci laa bokk. man Babacar Sylla borom Islam wal Haya maa ngi déglu ci ngeen bokk ànd ak Chouaïbou Diop. man Boubacar Diallo soppey sëñ Souaïbou Diop sëñ Souaïbou sopp naa la lool naw naa sa dal ak sa tey ak sa liggéey DJ Boubs ci laa bokk. bokk yi émission ci ngeen bokk man Fallou Cissé ci laa bokk ndeke yoo comme neex nga bokk. maa ngi déglu émission ci ngeen bokk. asalaamaaleykum wa rahmatullah man la soxna Zeynab Fall maa ngi déglu émission ci ngeen bokk di wax nag na ko ñëpp déglu surtout képp ku ma sopp rek del déglu émission bi maa ngi koy lancé sama ay soppe yëpp. asalaamaaleykum mbokk yi man Adja Gagne Siri maa ngi déglu seen émission ci ngeen bokk di nga ci yaru di nga ci fo di nga ci ree di nga ci jariñu di nga ci jariñee yaa ngeen jëf